ndekete président Bassirou Diomaye Faye du nitu dara je vous le jure Diomaye yow doo nitu dara parce que dañ ne pour diriger un pays il faut connaître son histoire et sa géographie Diomaye histoire du Sénégal kan nga gis mu wor nit Sénégalais yi continuer di ko bëgg wala mu jikko amul gis nga li ngay bañal Ousmane Sonko naan gars yi lu lay bëgg a gëmloo nii amul de gis nga li nga war a xam mooy Ousmane Sonko si politique moo la moom moo la diriger tey Sénégalais yi ngay gis nii yëpp ko la si xam grâce à Ousmane Sonko la de amul benn Sénégalais bu fi doon toog di découvrir histoire Diomaye naan ay fii la jaar amu fi kenn xamul dañ la Sonko moo tax ñu xam ne Diomaye de am na yoo xam ne buñ koy wax si Sonko lañ mën a jaar parce que kenn xamul la loolu moo tax suñuy opposé wala suñuy maire si Sonko lañ parce que ñun au moins bu dee benn jour bëggoon nañ ko Ousmane Sonko mais li ngay teg nii doxul la jëmul kër nit bu fàtte démb malgré tout ba muy métti yaa Ousmane Sonko la gis nga weccet bu ngay déglu noonu dañ lay manipuler sa xel mi la ñuy yee ñoom si bëggoon Sénégal dépassé na fii donc Diomaye ñëwaatal nga nekk nit min ka